À présent, l'hymne national du Sénégal avec les enfants de l'école Pikine 17. La mer et les Merci, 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 chers invités. C'est la banlieue, très bien la banlieue. Et dans cette banlieue, vous avez choisi l'école 17A, école de votre père, école de votre famille, mais aujourd'hui votre école, ambassadrice de la paix, ambassadrice du bonheur. Vous avez la parole, Madame la diva Coumba Gawlo Seck. managula wax ndax magay dafa taxaw nii boo leen defoon li olof ñu naan boobu doon yow yaay sëy ak ñoom defoo leen njaago ñuy wër di fóot ku leen xool ñu gaare seeni 4x4 ne xam ne yore la leen dërëm ñuy say musicien bu nu taxawee bëgg a seede dinañ leen may baat. salaamaaleykum tey kuy wax ñun ngay waxal bu nee diw baax na da naan ndax mbokk yaa ko wax waaye sa yaay ji moo la njëkk a gërëm Gawlo ku lay xam rek ñun lay jàppale ndax dañoo ànd ak moom à travers le monde entier fu ñu dem dëkk bu nu wàcc ñu ne bu ñu sañoon sunu dëkk bi am doom ju mel nii barki Dembo Njaay la ñu ànd Mali la nga fa def président ba la mu fa wax ñun dégg nañ ko ndax ñun ak yow bokk hôtel bu nu dal ñoo yow ay ànd fooy jëm yóbbuñu looy wax waxtaan ci ak ñun xam nga lu nu wax nee nañu Gawlo dangaa ñëw yokk jàmm ji fi amoon Gawlo dangaa ñëw génn ñi bëggul woon a génn Gawlo dangaa ñëw yokk développement dëkk bi bu ñu amoon ku mel ni yow jël kon yow Sénégal dañ laa mel njukkal tey li président def tey dafa jaadu tey du na guléet li nga def tey njëkkee nga ko Tivaouane lumière pour l'enfance njëkkee ko ci àdduna bi à travers kii day defar ay dëkk yal na la yàlla sàmm yal na la yàlla dolli sutura bàyyi la ci réew mi ndax patrimoine nga yow ku dem dala fiy bàyyi kuy ñëwit fi la lay fekk nga nekk la grande diva à la voix d'or yàlla na la yàlla lafal cat ñun say musicien kontaan nañu ci yow merewuñu la ñook yow ci kër yi ñook yow ci oto yi ñook yow foo jëm yóbbu ñu barki démb première classe nga ñu dalal yóbbu ñu hôtel 5 étoiles doo lekk bàyyi ñu kon yàlla na la yàlla sàmm. Merci. yaay kontaan nañu bu baax. Voilà, nous allons écouter maintenant la diva. ku xool loolu Construction d'un bloc loolu administratif. ñu la tappal ku ko xool xam ni mérite la man Abdou Aziz Géwél bu silusé tollootuma fu may topp nit ngir bëgg lu ko neex waaye suma yaay jee man bi ma lay publicité doon xale bu ndaw saa yoo masaan di ñëw Alsane Djigo maa yor camion bi publicité ko barki démb ma nekk 2S ba ci yàgg Omaro na ma Abdou Aziz kooru daaw nanu dem seeti Coumba Gawlo bi ñuy dugg danoo yoot waaye bi ñuy génn danoo daw kon bonne nuit. Kon bon ndogu. La diva Coumba Gawlo Seck, ambassadrice de la paix, défenseur des enfants, présidente de la fondation. Merci beaucoup. Merci. Mais merci beaucoup. Excellence, Monsieur l'ambassadeur du Japon au Sénégal, Monsieur le préfet, Madame le maire, autorités administratives et académiques, Madame la directrice de l'école élémentaire Pikine 17, Monsieur le directeur général de l'entreprise Goro Rassoul, chers invités en vos rangs et qualités respectifs, chers enseignants, chers parents d'élèves, chers élèves, chers concitoyens. Voilà moins d'un mois, précisément le lundi 4 mars dernier, nous procédions, Son Excellence Monsieur Isawa Osamu,
ambassadeur du Japon au Sénégal, et moi-même, en ma qualité de présidente de l'association Lumière pour l'enfance Kumbagaulo, dans les locaux de ce pays frère et ami du Sénégal, à la signature du contrat relatif à la réhabilitation de l'école élémentaire Pikine 17. Nous voilà donc ici rassemblés ce samedi 30 mars dans l'enceinte de cet établissement pour poser un autre acte, à savoir le lancement des travaux qui, à terme, donneront une véritable cure de jouvence à cette école qui en a tant besoin. Rendons grâce à Dieu de nous avoir éclairés de sa bonté, de sa miséricorde et de sa bénédiction pour concrétiser ce projet qui s'inscrit en droite ligne de notre engagement social et humanitaire en tant que citoyenne soucieuse de jouer sa partition aux côtés de l'État et de ses démembrements, mais aussi des citoyens dans l'œuvre de construction nationale. Un engagement qui se concrétise à travers des projets et programmes conçus et mis en œuvre avec l'appui de partenaires comme l'ambassade du Japon, par l'association Lumière pour l'enfance Kumbagaulo, que j'ai créée depuis le 1er septembre 1994 et qui a son actif la réhabilitation de l'école Mohamedou Mansour Sy de Tivavone, les centres Cœur Estelle et Khaleyi, le mur d'hôpital Albert Royer de Fann, entre autres réalisations, mais aussi dans le cadre de mes activités en tant qu'artiste chanteuse, ambassadrice de bonne volonté de plusieurs institutions onusiennes et ONG. Comme je le rappelais à l'occasion de la signature du contrat entre le Japon et notre association Lumière pour l'enfance, c'est une longue histoire de collaboration, de coopération et de partenariat dont ce présent projet constitue l'illustration. En effet, pour ne citer que cette marque de confiance, d'affection et d'estime du Japon en ma modeste personne, l'ONG japonaise Ashinaga, basée à Tokyo, m'a gratifiée du statut d'ambassadrice de bonne volonté pour la sensibilisation sur les conditions de vie des enfants orphelins en Afrique, pour la promotion de l'éducation et m'a intégrée à son comité consultatif international comme 8e personnalité en Afrique à être membre du conseil d'administration de cette prestigieuse ONG et 87e dans le monde. Aussi, me permettrez-vous de réitérer solennellement et avec enthousiasme et émotion mes vifs et sincères remerciements à son Excellence, M. Isawa Osamu, ambassadeur du Japon au Sénégal, au gouvernement et au peuple japonais, pour cette nouvelle marque de solidarité et de fraternité dont je me réjouis d'autant plus qu'il concerne un acteur aussi vital et stratégique qu'est l'éducation. En effet, ce contrat de don qui s'inscrit dans le cadre du programme Assistance aux projets locaux APL, contribuant à la sécurité humaine du Japon, confirme une vision que nous partageons de l'importance que revêt l'éducation de nos enfants. Face au constat d'un besoin crucial, voire vital, de réhabilitation de cette école, l'association Lumière pour l'enfance Kumbagaulo a donc initié un projet soumis à notre partenaire, l'ambassade du Japon, qui a accepté de nous accompagner par un don de 70 000 € qui permettra, sur une durée de 2 mois, la réhabilitation de 12 salles de classe, la réfection de la bibliothèque, de la salle des professeurs et des toilettes et l'aménagement du cadre de vie. Je voudrais ici réaffirmer tout l'intérêt que nous portons à la qualité des travaux, au respect des obligations contractuelles, notamment en termes de délai d'exécution, pour que l'école élémentaire Pikine 17 soit cet espace convivial, doté de toutes les commodités requises pour des conditions les meilleures d'études, au grand bonheur des enseignants à qui je rends hommage
pour la noblesse de leur mission sacerdotale, de former et d'éduquer nos enfants appelés à prendre la relève et à assumer leur part contributive à l'œuvre de construction nationale. Au personnel administratif et technique, dont le rôle dans l'écosystème scolaire est aussi important, et aux parents d'élèves qui ne ménagent aucun effort, aucun sacrifice pour permettre aux enfants d'étudier. Je vous invite à l'effort, chers enfants, pour acquérir les connaissances, le savoir-faire et le savoir-être pour notre pays, pour demain assumer la plénitude de votre citoyenneté au service de notre pays. Honorez vos parents et enseignants pour les immenses sacrifices consentis. Travailler et vivre décemment et dans les conditions les meilleures. C'est notre souhait, c'est notre espoir, c'est aussi notre conviction que les défis multiples qui jalonnent la voie pour le développement peuvent être relevés. L'actualité récente et en cours le confirme et je voudrais saluer la maturité du peuple sénégalais qui vient d'écrire une nouvelle page de son histoire par une élection libre et démocratique et féliciter le nouveau président de la République, son Excellence Bassirou Diomaye Faye, et lui souhaiter plein succès dans l'accomplissement de sa noble et exaltante mission. C'est sur cette note, sur cette prière et cette note d'espoir que je voudrais terminer en vous remerciant de votre présence et de votre bien aimable attention. Résumé en Naa wolof wax en ko ci quelques mots, wolof oui, en rek. wolof, voilà. waaw wax ko ci wolof bu gàtt ndax kilifa gi nga xam ni moom la ñu fi àndal tey moom dafa amoon sax ay soxla ak yitte yoo xam ni war na ci daa dem waaye lii tax mu xaw koo randal xanaa ñu gàttal rek gannaaw ba nu sante yàlla sunu boroom julli ci yonentam bi julli sant samay ñaari waajur di commencé nuyoo ji ci sama yaay ji fi teew di ajaratu Fatou Sey Mbaay sama mag soxna Nogay Seck di leen gërëm di gërëm sama famille bi ànd ak man di nuyu son excellence monsieur l'ambassadeur du Japon nga xamante ni nii moom fu mu toll rek mi ngi taxaw ci développement Sénégal ak Japon ak relation amitié Sénégal ak Japon nu mu gën a dëgëree nu mu gën a feddalikoo nu mu gën a baaxee ba ma ko nuyoo di tegtal ci nuyoo bi nag préfet bi ma fi fekk madame le maire localité bi ma di ko nuyu di nuyu guide religieux yi nga xam ni moom la ñu fi fekk mu di sëriñ bi ak imam bi di nuyu ancien directeur u l'école bi nga xamante ni nii moom moo nekkoon ci école bi bi ñuy door projet bi di nuyu sama yaay ajaratu Jaynaba Fall ak délégation bi mu yabal mu di ancien maire ndax xam ngeen ni moom it projet bi ba ñu koy door am na lu am solo lu mu defoon ndax dafa taal otoom ñëw ba sama kër ne ma dama yëg ne da ngay tabax école Pikine 17 ma jug ñëw seet si la ndax loolu dama ñor muy mbir moo xam ne lu ma yéemoon la ndax pour man dama gis ne moom dafa déplacé wu ñëw ba foofu ma di ko nuyu ci Pastef googu moo waral ba nuy def lii it gannaaw nekkatu fi sax maire ñu ne nanu ko woo directeur bi fi nekkoon nit ci taxawaayam ñu ne moom it nekkatu fi waaye nanu ko woo di dellu di feddale suñu kóllëre madame le maire ci sa taxawaay ci sa Pastef di nuyu directrice su l'école bi moom it ci Pastefam ndax fu mu toll mi ngi taxaw ci liggéey bi di nuyu directeur général entreprise bi Gora Rasoul war a liggéey bi di beral nuyu it parents d'élèves yi ci seen taxawaay ci seen mobilisation ak it élèves yi nga xamante ni nii ñoom laa fi fekk ak invité yi ak waa gox bi di Pikine Guédiawaye Sam Notaire di leen gërëm di leen sant ci seen teewaay li nga xamante ni nag moo ñu fi indi tey jii di projet bi nga xam ne ni mooy école Pikine 17 bi ñu nekk tey ñu fas yéene koo tabaxaat ci kàttanu sunu boroom gannaaw ba nu ambassadeur bii di Japon réewum Japon taxawoo financé ñu budget bu toll ci 46 millions teg maanaam lu jege juróom fukki millions ci jaarale ko ci service de coopération yi ñuy wax APL mu di partenariat boo xamante ni nii ci diggante association bi nga xamante ni ak kuréel gu ma taxawal la ngir àq ak yelleefu ndaw ñi muy lumière pour l'enfance Coumba Gawlo pour fas yéene taxaw ndaw ñi tabax école bii nga xamante ni nii mooy école Pikine 17
loolu nag li ñu ci tax a jug rek mooy motivation bu ñu am xale bi nga xamante ni nii wax na fii sànq représenté école bi ñu di ko félicité di ñaan yàlla lafal ko cat ndax macha allah mën nañ ni bokk na ci kilifay ëllëg yi buñ ko taxawoo bu baax bëgg a am ndaw ñu mel nii moo waral rek ñu ñëw ni dañuy tabaxaat école bi defaraat ko ndax am njàng dafa nekk loo xamante ni nii ni nu ko waxee mooy li nga xam ni moo mën a tabax am réew soo bëggee tabax am réew da ngay jàngal doomi aadama ya rawatina ndaw ña te pour doomi aadama ya rawatina ndaw ña jàng da nga leen di jàngal njàngum qualité dugal leen ci foo xamante ni nii fu baax la fu tax ñu mën a jàng ak xel mu dal xale bi sànq wax na fi lu am solo muy Ndey Binta suma juumul nee na bés ni ki Ndey Anta nee na bés ni ki tey ñu ngi sant ndax bés ni ki tey dootuñu jàng soleil bi duñu sonal di aw ci toit bi di teg ci taabal ji di yàq suñuy bët wala mu ñuy sonal ba duñu mën a bind bés ni ki tey dootuñu jàng di moytu ndax di xalaat bâtiment bi mbaa du daanu ci suñu kaw bés ni ki tey dootuñu jàng te duñu am taabal yu ñu toog énumérer li nga xamante ni yépp moo leen doon metti di leen sonal loolu nag di nekk loo xamante ni nii moo nu metti ñu nit ak ambassadeur bii di Japon ba tax ñu ñëw fii tey ni xale yi dañu war a jàng ci condition yu décente dañu war a jàng ci condition yu baax ndax xale yooyu ëllëg ñooy nekk mag yi nga war a xamante ni nii ñooy diriger réewum Sénégal looloo waral ñu ñëw tey def projet bii nga xamante ni nii moom lañ fi fas yéene def mu di defaraat école bii di école Pikine 17. loolu nag dafa nekk ci bokk ci benn ci projet yi nga xamante ni nii fas yéene nañ koo def ñun ci niveau association Lumière pour l'enfance Coumba Gawlo ndax association Lumière pour l'enfance Coumba Gawlo li ko tax a jug mooy gannaaw ba nu taxawoo jigéen ñi pour ñu am liggéey pour développer autonomisation de la femme entrepreneuriat leadership féminin dañu am mëbatu taxaw ndaw ñi pour seen njàng pour seen ay droit pour seen avenir rawatina tout tànk yi te loolu defe naa ne fi nga ko mën a jaarale rek mooy am njàng te gëmit ne am réew boo fa nekkee bokk nga ci ñi nga xamante ni nii yaa war a indi xeer yi tabax waroo bokk ci ñiy yàq réew ma wala ñu koy salfaañe loolu la ñu gëmit ni état du moom rek moo mën a def lépp kenn ku ci nekk ca fànn wa nga nekk war ngaa mën a apporter sa pierre à l'édifice ni ko tubaab di waxee maanaam nga jël saw xeer andi ko ñu mën a tabax te loolu bu la yàlla mayee tur macha allah ni mu ma ko mayee may la influence may la popularité defe naa ne li nga war a mën a def rek mooy xool noo mën a yokkee sam réew mu avancé loolu nag moo ñu dajale fii tey moo tax ñu am cofeel am yërmande ci xale yi ma am ci ñoom yërmande imagine ñoom bu ñuy jàng bi ma fi duggee dama ne mais xale yi bu ñuy jàng nu ñuy def laa xamul sans compter hygiène bi donc loolu moo waral ñu ñëw tey fas yéene defaraat école Pikine 17 ngir may ko population yi jàppale leen ko ndax jàmm Sénégal mais aussi développement Sénégal mais tranquillité ndaw ñi tranquillité xale yi bu loolu wéyee fas yéene nañu def yeneen programme ak projet yu bëri ci Sénégal ak ci biir Afrique ndax Lumière pour l'enfance Coumba Gawlo du Sénégal rek lay œuvrer dañuy liggéey fii liggéey ci yeneeni réew def fa lu mel nii ak it ci daara alxuraan yi ndax it loolu it bokk na ci suñu mëbët pour taxawu xale yi ndax gëm rek ni Sénégal ñun ñoo ko war a defar fi may tëjee nag mooy gannaaw ba ma gërëmee ambassadeur u Japon delloo ko njukkal sargal ko ci taxawaayam ndax ni ngeen ko xamee Japon ak man mën naa ni àndu 20 at la ndax moom mooy ñeenteelu ambassadeur bi nga xamante ni nii bu ñëwee ñi ngi ànd di liggéey ndax Japon dem nañu ba wóolu te gu ñu ma wóolu ñu nommé ma ambassadrice de bonne volonté seen ONG may dem ba Japon di jëflanteeg ñoom di représenter Afrique loolu nag mooy wane cër bi ñu ma jox fi ñu ma teg ak it fulla ak fayda ak xarañ. Merci. kon may ñaax xale yi rek di leen ñaax ci fulla di leen ñaax ci fayda di leen ñaax ci jom di leen ñaax ci ngor ndax àddina capital confiance bi fi ëpp solo mooy valeur yii ndax valeur yi mooy tax nit ñi def la confiance valeur yi mooy tax nit ñi naw la valeur yi mooy tax nit ñi respecté la jox la cër considéré la donc ngeen continuer di liggéey ak abnégation liggéey ak fulla ak fayda même bu mettee ngeen souffrir ngeen takk seen ndigg gën a góorgóorlu liggéey l'école bi nag madame la directrice ñu ngi leen koy dénk di leen ñaan foofu lay tëjee ci turu ambassadeur Japon ci sama tur ci turu parents d'élèves yi ci turu population yi
ngeen toppatoo ko ndax seen alal la yéen a ko moom man dëkkuma fi ndax man dëkkuma ci quartier bi am na sax ñu may laaj ne ma lu tax Pikine 17 ndax danga faa dëkk ma ne yàlla xam na ni sax bu ma fa doon dem mën na am damay réer dañu doon seet ku ñuy jàppale rek ñuy visiter far mu tombe ñu ne kon ñoom la ci yàlla def seen wërsëg ndax it lu am sunu boroom la waaye bu loolu wéyee ñu ngi leen di ñaan ngeen toppatoo ko ngeen di ko bale ngeen di ko raxas ngeen di ko defar ngeen di arroser fleurs yi ndax aire de jeu boo ko defee boo dul arroser fleurs yi dafay wow ndax bés dama fee ñëw ma ni waaw suuf si nu mu demee nii lu tax fii defaruñ ko ñu ni ma mbër yi ñoo fiy entraîner bëgg nañ nag bu ñu defaree école bi mbër yi bu ñu fi ñëwati di entraîner. jërëjëf Diva. waaw merci loolu ñu ngi leen di ñaan mbër yi bu ñu fi ñëwati di entraîner mbër yi au contraire nañuy cotiser chaque semaine ñëw indil école bi ñu réfectionner defaraat ku nekk contribuer même bu dee benn 1000 francs bu ko ku nekk joxee ci notable fii defe naa ni dina tax quartier bi gën a développer ngeen am moyen gën a defar kon jërë ngeen jëf jërëjëf monsieur l'ambassadeur jërëjëf madame la présidente de la fondation bi ñu fi fekk ndax yéen it yàgg ngeen a jàppale l'école bi kilifa yi ma tudd ak yi ma tuddul yépp maa ngi leen di gërëm ndax lim moo jafe waaye teewaay bi gis nañ ko kontaan nañ ci xale yi maa ngi leen di gërëm di leen sant monsieur le préfet tudd naa ko léegi jërëjëf ci toogaay bi ndax bàyyi nga sa soxla yëpp IEF jërëjëf ñu ngi leen di gërëm alhamdulilah jërëjëf sama médaille bi la ñuy laaj waaw chef de l'État daf ma tabbal médaille tey officier de l'ordre national du Lion gannaaw macha allah voilà gannaaw 1998 ba ma président Abdou Diouf élevé au grade de chevalier de l'ordre national du Lion tey son excellence monsieur Macky Sall ñëw moom it élevé ma au grade de chevalier de l'ordre national officier de chevalier de l'ordre national officier de l'ordre national du Lion ma di ko ci gërëm di ko ci sant voilà ma di ko ci sant di ko ci gërëm ndax man defuma pour ñu may élever grade wala leen ndax sunu boroom ci kàttanam gannaaw sama ñaari waajur defe naa ni élevé nañ ma ci ab grade ba pare waaye maa ngi koy sant di ko gërëm ci yëg gi ci siggal gi ci sargal gi Sénégal réewu jàmm la réewu teranga la ñi ngi kontaan ba élection yi amee ni ma ko waxee léegi ci jàmm ka fa newoon génn accueillir ki nga xam ni mooy dugg ñuy ñaan régime bu bees bi ñu continuer ci fédérateur ñu continuer ci jàmm mais surtout les jeunes ngeen liggéey dans le sérieux dans la rigueur dans l'exigence vive le Sénégal yal na yàlla yokk jàmm Sénégal. merci Adja Koumba. oui jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf monsieur l'ambassadeur merci Adja Koumba Gawlo merci monsieur le maire merci à la maire sociale Aminata Kanté merci Abdoulaye Seye le DAF merci. Merci.